ma bëgg nag mbooloo mi ñëpp jug taxaw tàcc borom bis bi na ñëpp jug taxaw na ñëpp jug taxaw ñu sargal soxna Aïda moom Cheikh Saliou borom bis bi ki waral riir mi ki waral coow li moom la ñu bëgg a jox kàddu gi mu jàkkaarloog la presse sénégalaise waxtaan ak mbooloo mi ndax ku woo mbooloo ba ñëw di nga leen wax baa nga jox leen. si ki nga yaakaar dama la yóbbu li Cheikh Omar Foutiyou Tall defal sa maam waliyel wali yàbbe kooku Adama Aïssa Sireyni Maar Dembaali Muxtaar Bëkkëree Darama Alam Noor Kuma Caam Man Penda Malik Paate Penda Buguma Xar Yàlla Boobu Toog Sidi Faage mi ci jawax ci bu taaka mi ci daw daal bind allahumma salli ala sayyidina Muhammad di ko béré ma ñëw nag ci taaleen ba mu neex fii lu fi waay wax man la ko waxal waaye Omaro yaay gor yaay ñàkk ki ñaan xam nga ne kii ku ñu desee la xam nga lu ma dàq yëg sa foofaloo ndax sàmmkatu bopp moo xam ba tey soo ma ànd ak les grands dames de Waly ñëpp xam na ne Waly sama sàgg la ndax tubaarikàlla si moo yaa ngi nii police maa fekkee la bëgg tubaarikàlla ki ma àndal nag ay dañoo ngay bàjj lan te yow xam na ne maa ay dañoo ko defal Master Sewa Diagne mi ci baraak ci bu caag mi ci daw faal faral la ministre de ma sama ko ba jaw ngay déggee sama kay nag wàllu gi borom maa leen gën maa leen mën tubaarikàlla nga nekk États-Unis di faj bu mu gàtte yi boo bokkal ji mali ko ko àndal teral nga ko ci bu caag mi ci daw faal faral la we mi si talaat day leen jaaree jàll bañ naa tàggo ko defoo ñaay ma ngi benn ci muli jëlee num ñuul biir ngeen barakat mu dese saa bu leen jëlee ma yéeleel ba léegi cukkuli diglaal sëriñ Ndeye Ndiaye mu Fatima Sall ma ca kene waa juma ñoo mu xute jox ñaar ñoo mu xute jox sama xute jox mu ci roos ngay jox soxna Mboy ma nangu Sëriñ Gàmmu Mboy ma nangu Sëriñ Faama Mboy ma nangu Sëriñ ma sàmba kumba gawal mooy sama ay dam Sëriñ Sall nga bëgg ki nga xamante ne tubaarikàlla moo jël xale yi dara leen baax ni leen si alif lam ni ma nu na la ngay dolli ci Sëriñ Sall ay dama Sëriñ Saliou yaa ma def ni ma mel. insisté. ku baax ci réew mi yàlla may na ma ko. waaye si moom a baaxal teraanga. kan ma may sa kër ndey may ma sa kër baay. jërëjëf añ ak yow du añ fenn ku réer ak yow du réer fenn ku nekk ak yow du nekk fenn. sama su añ añu gàngi la sama su réer réeru gàngi la sama su dekki gàngi la Omaro bu sa kër laa faral damay bañ bi rek waaye damaa yor enveloppe bu ngeen gën a daan da waay. wul ba dafa jox kan di jaay soow saaba taxaw alal dafa dellu ci loxol borom si la safe wul waaye nag basa ngeen dara yéen ñi nga xam ni ngeen def sama nday ji ni ngeen def sama nday ji ba tax keppaaru soxna Aïda law nii tey damay tëb sax waa Parcelles ndax su ma ko defee ñoom dinañ bëgg ndax guddi na te yéen sunuy gan ngeen te ñoom comprendre nan ma ndax maa ngi ñoom a dëkk yéen ñi nga xam ni man ak ñoom ak waa Mbawor li nga leen di defal yëpp man sama jëmm ji ngeen ko defal ak ñun ndax ñoom sama jëmm ji moo leen gënal lu nu am unité 3 Parcelles Guédiawaye Asegna Mbour Kees Tivaouane Peulh Kër Massar fépp ci àdduna bi kenn desul ñàggorob yëmbal bàyyiwuma kenn Fass Mbaaw acca ak mbooloom gis naa ñëpp bët bi gis na ñëpp kontaan naa lool waaye damay ñëw tuuru jeudi tuuru àjjuma bu ndey Kumba ak bu sama waa koñ bii nga xam ni ñoom cofeel gee jiitu ay waay jërë ngeen jëf waay léegi nag da ngeen di bàyyi ma wax ak seen jëmm ji ndax jëmm ji ma ñëw jaa ngeen jëf waaye lii ma def di ko defal sama jëmm ji sanday ji
nga xam ne lu waay am ci sama jëmm ji wallaay santee ko jëmm ji ndax kii dey mooy sama waajur wu jigéen ki ma indi àdduna ki may jooy ba faw te dootuma noppi ba faw ki ma gën a leeg ñépp ki ma ni jàkk bi mu ma nee jàkk indi ma daf maa bataleeg jëmm ju tedd ji ndax ba muy dem mënuma amuma waaye kii la ma dénk kii téye ma uuf ma tatafu ma lu waay am ci sama jëmm bi ci yar bi jëmm jiya lu waay am ci man ci oyof gi jëmm jiya lu waay am ci man ci jom ji jëf jëmm jiya waaye lu waay am ci man ci tabe bi jëmm ji la ñeme liggéey ñeme joxe fàtte ñeme bañ a xool ku sonn ñeme bañ a xool ku jooy waaye jëmm ji la waaye li muy gàtt jom jee bari daa ragal waaye jëmm ji lu nekk ci man moo ko ci def ñu góor ñi moo leen yar moo yar ñu jigéen ñi doon jikkoy góor gayndeek soxna Aïda Saliou gayndeek Serigne Saliou gi bu nu ko gisee muy dem bu ñu laajte ki defar gaynde gaa ngi ba tax na am yaay booya ngi nii yaa dese woon palaasam kon yaa ngoog mate nga ko gay mool dundal wéral talal jërëjëfati ma ñëw ci geneen gaynde gi Serigne Saliou laa te moom laay doon ba faw waaye gaynde gi dama am ku ma lugg di ma lugg ba xiiruwuma mattewuma dewma ci àll bi mbaw xam ngeen kooku mooy kan ki nga xam ne ba nu ma koy jox sama yar matul ka nga xam ne tey la góor ñi di def moom jéggi na loolu mooy fitnaalu ma dóoru ma pinewu ma terew ma maye tëjul buntu kër gi dàqul njabootu jàmbur kooku moo ma dimbali kooku mooy Baye Moussa Bey mi ma yàlla booleel Moussa Bey mooy xool lu ma bëgg na loolu ku ma bëgg na la teg ma ci wetam wéttali ma gunge ma may ñaan yal na yàlla guddal fanam ba ma sama waajur yi liggéeyee ba ma nekk nit moom dañ ko koo jox moo ma jox ngooñ jox ma ripaas ba ma mën a toll nii tey moo ma jërëjëfati Bey Samba ak Daawur ak waa Mbawar gépp sant naa leen gërëm naa leen ma ñëw nag ci ki nga xam ne bañ ma defaree ba ma baax benn vision rek laa am benn doxin rek laa am benn xër rek laa am muy soxna Aïda Saliou laay tudd muy borom njàppandal ak njuru nag daaray ndokaan ak borom njawaan gi ci roonu xay man su dee damay topp wàllu borom kër man sëñ Abdou Khafour Mbacke war a doon sama sëriñ sëñ Moustapha Imam moo war a doon sama sëriñ ndax kenn ku ne xam na ne ab soxna day toppe waaye li may dal ma ci sëriñ bi rek sëriñ bi def ma nii rek jaxase sama yur jaxase sama xol jël lépp rek yóbbu ci borom njàppandal ak njuru nag daaray ndokaan ak borom njawaan gi ci roonu xay ma d'accord rek topp sëriñ bi rek sëriñ bi def ma nii xanaa nii ma sëriñ bi def neex na leen xanaa taalibeb sëriñ Saliou bi ma doon neex na leen loolu moo waral social bi loolu moo waral lu ma am joxe ko looloo tax may social ànd koog yéen tey dañ ne journée mois des femmes journée mondiale de la femme ñu ne mois des femmes ñu ne vie des femmes mais chaque jour 8 mars la ñun gaynde jigéen yi ñun jàmbaar yi man bi may doon soxna Aïda 8 ans laa commencé jeex pettaaw yeeg xoltu gerte yi di vaillante du peuple nag ñeme ci fi ma jëm doon ci grande dame waaye nag doon ci borom jom doon ci borom fulla yar ci sama njaboot gi nga xam ne duma lim doom ndax Sénégal gépp maay seen ndey Sénégal gépp maay seen bàjjan Sénégal gépp maa ngi ñoom ba faaw
waaye ma bëgg dalal seen xel lii ngeen ma may ci seen jëmm yii waaye du sama njàmbaar waaye du sama grëy waaye du kàddu gi waaye du social bi xam ngeen lan la bëgg gi waaye loo leen ma bëgg na la woon ne kuy yeewoo Parcelles mbaa ngay yeewoo gox-goxaat ak foo mënti nekk soxna Aida dina rayante dina jaayante ba sunu social bi kenn duñ ci mën te duñu violence duñu xeex duñu xuloo duñu dóorante lu ma liggéey jox leen lu ma am jox leen su ma amul jaay oto yi jaay oor yi waaye xoolal jooy dépasse day jeex. jigéen bu ñu jox 3000 boo xëyee ndekkee say doom def sokola yow amatoo dépasse yow di nga jaay sa wiis mbaa nga dëlmu boo demee ci hôpital yi jigéen ñëpp amee nañu cancer ñii jigéen amee nañu goitre ñii jigéen amee nañu ay fibrome waaye ñun sunu giir gi mi ngi jeex xam nga lu ko waral xalaatum ceeb xalaatum diwlin waaye gàccangalama am nañ président bu baax waaye am nañ première dame bu baax waaye am nañu président bu riche waay bu am objet waaye doon borom bët di xool waaye xoolal yónneent akub loxo ndax soxna Aida bëgg naa def waaye loxo bi dajul fépp waaye looloo dal président de la république ba tax na ñu daje tey profito ci sunu 8 mars bii sunu bégalante bii aw ma mbubb yu ma leen jox yéen a ko xotti aw ma dàll yu ma leen jox yéen a ko xotti joxuma leen ñaari dërëm yéen a paasal seen bopp ngir soutenir ma waaye ngala damay jooy ci jooyukaay bi nanu jàpp ne lii du mbooloo mi de xajul fenn moo tax ñu def ko nii fi la nu dëkk fi la ñuy socialee fi la ñuy am ngeen i am ñuy boole di def fi la ñuy formé légat yi 200 yi fi la ñuy formé njaayum omo mi fi la ñuy formé njaayum eau de Javel mi fi la ñuy forcé projet yi fi la ñuy nattee kon fii la ñu koy lange fii la safee jigéen ju ne bëgg nga ndimbal waaye bu tabaski jotee xel yi naaw góor ñi li ñuy am matatul dépasse su kër gi waaye tax na nag nanu am jom dimbali président dimbali sunu réew dimbali sunu askan jàpp joxe loxo yi ne dee ko neex na nañu doon benn say tàccu leen loolu nañu gëm sunu bopp nanu takkaat sëri nanu projet nanu jaay ay boutique nañu taral sunu bopp ñu tàllal sunu loxo nag président Macky Sall tàllal sunu loxo opposition tàllal sunu loxo autorité bu ñu mën a jàppale ñun jigéen ñii ak sama jigéen ñii ku ñu dimbali ci lii jooy ci ñun ku ko nax ay waay kuy jooy mun ta nax kuy jooy ay waay suñu jeunes yaa ngi nii sunu équipe bi dañuy war a football duñu am paas ay waay suñu mbëri Parcelles kenn ku ne xam na ne roi des arènes yi fi la ñuy génnee waaye jaaykatu diw bi xoolal ay sara sul ni mu amee jom démb ba ma amee bis da caa mën lu ne ak keneen kon dama bëgg nañu jàppoo doon benn say ndaje mii mëbatul dara lu dul ay soxna Aida Saliou ajaratu soxna Aida Saliou maman nationale maman internationale les grands vaillantes mi ngi tàllal loxoom askan wi lii yombul bu dee bëgg ngeen ma waaye wan leen ma seen bopp Aida, avec Aida jusqu'à la mort, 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 Aida, avec Aida jusqu'à la mort. Yëkkaleen. sama mbëri waa ñang baalo di ngi ñaan yàlla am ndam ci barke yonent bi li may wax rek mooy président Macky Sall ñun say jigéen ñun say sœur ñun say yaay booy ñun say bàjjan première dame Fatou Diané ministre de la femme soxna Aida décision bi mu jël mooy moo ñii ma ànd defar Mbawoor talibaan nuy xaar jigéen ñaa ngi war a dem hôpital waaye falaa bokk waaye xoolal dafa am lu ñuy xaar
waay wallu leen ñu dañuy tàllal sunu loxo rek di woote waaye daal lii daal la ñu def pour wane ne jigéen bu ne amul objet pour violence awma droit ju ñaaw ndax damaa am kilifa ndax ku xam jigéen xam ni kat am nañu ministre Fat Diané dégg naa boo ko dàqee mu ñibbi kàbbu gay kon Fat Diané face à face regarde dañu laa soxla tàllal nañu sunu loxo président woo naa la ci internet bi président keppaar gi woo nañ la ci ruq bi président woo naa la ci penc mi président ñu ngi jàkkaarloog yow ñu ngi lay déglu yaa ci des wasalaam. jërëjëf merci beaucoup. jërëjëf Thiat Seck.